bisimilah bul fàttee abonné boo bëggee jot lépp loo xam ne koy tàmbal fii ci Gumbala Mouride. ngan na di wax ñeneen na ko moom waaye du man daal di toog ci mihrab bi daal na da ngeen toog te bàyyi wëreelu bi te sax ci jaamu yàlla te fonk yi waxtu yu juróom ba muy fatu yóbbaale sëñ Maxtar Silla sëñ Cheikh fa takk Jóob sëñ Cheikh defaraat ceeb bi yëpp ak sëñ Modou Lamine Jóob Adagan yi dibéer jë sëñ bi ne Modou Lamine tollu ma fii te nodd sëñ Modou noddee liqaam sëñ bi jiite ko ne ci biir ba seddi altine nee na noddal naa ko fajar mu julli daal di génnal boppam ci garab googu nga xam ne mooy xay gi te moo ko fa jëmbatoon di ko rooseel boppam ca setalaam ga fa la toogoon wax ne baayaatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa xawli badara fa la toog 11h midi di bëgg a jot yàlla si taw ab taw woyef li xamal mag ñi mooy gis nañ tànk yi ci taw bi mu fatu ci biir sëñ Modou Lamine ne tisbaar jot ma nodd dara yënguwul ne takkusaan jot ma noddu dara yënguwul nee na ma noddu timis dara yënguwul ma noddu gee dara yënguwul ndake booba jàmbaar jaa ngi ñëw Cheikh Mouhamadul Moustapha ma ànd ak jaaxle lool nee na Cheikh Moustapha na jaleñ fekk ñu tëj fépp ak njàmbaar ga ak fitwa ak ngor ga ak mat ga te kenn mësta mën a jàkkaarloo jëmmi Serigne Touba ja ngir na mu mel. lànk rek lànk rek lànk rek. waaye mbokk yi taawam bu mat bii di Cheikh Moustapha moo tiim baayam bi seereel ko lu kenn mës a wax ci àdduna ba mu tiimee Cheikh Ahmadou Bamba dana aka mën a muñ aka am ngor aka am jom loolu la Cheikh Moustapha wax aka mën a muñ aka am jom aka am ngor te kenn mësu koo mën a te sëñ Tuubaa bis boobu moo gën a rëy ci moom ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ñëw na nee na lu ma mës a liggéeyal yàlla war na ma ko keroog bi muy tàggoo suñu Lamine Diop daga na da koo wax waxi wolof dana ko mut Lamine sama borom nungul na ma sama lépp wàcce na ma ci jaaw sama dara xajatul adduna mut Lamine sëñ Moussa Ka na cey suñ waaja da daan muuru yor yetti kaala yu joor raawan yaa ngi ko daan féete wàllu nday joor bu muuraay gën a lam sa sikkin ba ne laas di safraar yi wurus moo ko jekk ay faas xeesut ba ne pecc sa fuddi aw ñuul yaram waar a tax mel ni jaani ngooloon fitam waa gën a rëy mel ni ab di jàmbaar xàmmeewul capitaine waree bi soldaar ci kun lay téléphone xel ma raw na de bees xolam baa gën a réer lamp buñ jafal mees bu cër yeey na la wit gët yi moom ma ngay xool bu nekkul di teel yi vite ma ngay yëri muul bu gët yi bu ruugay na la bu gët yeey na la wit ruuga dem aras moom adduna lëndëm këriis mel ni lëndëmu kukk jant bi giim weer wi giim ku làmbu doo daj